Vos besoins sont nos priorités. N'oubliez surtout pas de vous abonner et d'activer la cloche de notification. mbokk yi nuyu naa leen yéen ñëpp ci seen tur ak seen sant di nuyu sama mbokk député yi di nuyu waa gouvernement bi ak seeni délégation. Monsieur le ministre de l'Intérieur, man duma la féliciter ci sa nomination parce que vous n'êtes pas une bonne nouvelle pour la démocratie, pour la paix et la sécurité au Sénégal. Monsieur le ministre de l'Intérieur, Assemblée nationale nekkul dina voter ay crédit pour ngay dem gazer ay médecins internes ci biir benn hôpital. Assemblée nationale voter lu ne ay crédit pour que ngay rey suñu étudiants yi saa yi bi nga xam ne parce que da ngeen di sàcc suñu xaalis les bourses des étudiants sont en retard. Vous assassinez nos étudiants parce que seen fosse ndox baa ngi ball ci Université Gaston Berger du Sénégal. On vous accorde pas les crédits pour que vous assassiniez nos étudiants. Monsieur le ministre de l'Intérieur, ñu ngi naan vive nos policiers, vive nos policiers, vive nos policiers. D'accord naa si ak ñoom ñëpp mais jëf mooy nattukaayu dëgg. Lan mooy jëf mooy nattukaayu dëgg. Vous êtes pris en flagrant délit de mensonge d'État. Rapport baa ngi nii nga ne tous les policiers ont bénéficié d'augmentation de salaire. Les auxiliaires de police continuent à être payés 90 000 francs par mois. Et vous le savez. Et vous le savez. rax si dolli auxiliaire de police yooyu ba tey jii nii may wax ak yow xam nga ko xam naa ko 90 000 pères mères soutien de famille lañ la di fay par mois ñu naan vive notre police vive les policiers. Non, vive les policiers du ci wax ci jëfin la 90 000 francs policiers. Et vous savez aussi que policiers yooyu buñ leen yóbbuwee ñu dem dóor yi ñu dem rey étudiants yi buñ ko gaañoo état bi ñu leen faj ngeen jàpp ne loolu yoon la. mais policiers yi bokk ñu yeewu askan wi au nom xoolal bëggatuñu dégg policier gaañu na sur le terrain état faju ko bëggatuñu ko dégg. À partir d'aujourd'hui que les policiers qui sont blessés sur le terrain soient pris en charge sur le plan médical par l'État. Monsieur le ministre de l'Intérieur, ASP yi ngeen di note depuis 10 ans fukki junni weer bu nekk père mère soutien de famille na jeex. xam nañ ne dina jeex par la force dina jeex li ñu bëgg mooy ban date lay jeex date la ñu bëgg. Monsieur le ministre de l'Intérieur, torture. Le Sénégal a signé des conventions internationales contre la torture. Pape Sarr bokkul Yewwi Askan Wi dañ ko jàpp commissariat Thiaroye sotti ko diluant maas ko mu takk mu xam mu dee ba tey rien. Elimane Touré commissariat du port mu dugg fa mu dee rien. Abdoulaye Timéra autopolice mëkk ko les vidéos sont là avec la plaque d'immatriculation de la police rien. Et nous tous nous taisons, la majorité ne dit rien mais ñun bokkuñu Yewwi Askan Wi il faut les défendre il faut les prendre en charge. 14 morts daaw 2021 ba kañ ba kañ ba kañ. Monsieur le ministre de l'Intérieur, yow yaay kan ba ngay wàccee ay jigéen yu ñu jàpp ci manifestation filao de Guédiawaye yow yaay kan ba minuit 1 heure du matin ngay wàccee ay jigéen Technopole yow yaay kan ba dina wàccee man ginnaaw Diamniadio. C'est quoi ça nga teg ko fan mais vous nous prenez pour qui? On ne vote pas un budget pour que vous fassiez cela aux Sénégalais. Malheureusement, les courtisans sont tellement idiots qu'ils ne savent pas qu'ils sont en danger. Les courtisans, ils sont tellement bêtes qu'ils ne savent pas que par des pratiques pareilles, ils sont eux-mêmes en danger. Parce qu'ils devraient se lever contre ça. Monsieur le ministre de l'Intérieur, vous nous avez traités de terroristes. Le premier terroriste au Sénégal, c'est le président Macky Sall. Vous nous avez traités de rebelles. Le premier rebelle au Sénégal s'appelle le président Macky Sall. Parce que c'est lui qui entre en rébellion avec les aspirations justes et légitimes du peuple sénégalais. xam ngeen lan la mbokk yi bu leen dara jaaxal ku sàcc alalu Sénégal dina sàcc élection. C'est une loi universelle.
ku sàcc alalu Sénégal nécessairement di nga sàcc élection askan wi mais fi may daanelee fenn rek la nous ferons face aux assassins du peuple sénégalais nous ferons face aux tortionnaires des Sénégalais nous ferons face à ceux-là qui veulent voter. La parole à Mamadou Lamine Thiam. Birame Souleye Diop se prépare. MDN TV, vos besoins sont nos priorités. N'oubliez surtout pas de vous abonner et d'activer la cloche de notification.